asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. nun waa daara Cheikh Abdoul Ahad Mbacké noo leen di dikkewaat tey jii waxtaan woo xam ne mi ngi bàyyi ko ci boroom xam-xam bu mag nu di ko wax sëriñ Sam Mbaye nu fekk ko ci diggante yu xat waaye teewul mu nangul ñu waxtaan wi nag mi ngi jëm ci ñetti laaj. bi ci jëkk moo di sëriñ bu mag bi ni nga xam ne noonu la tëralee dundu yoonu tasawuf ak ni nga xam ne noonu la ca doxee moom ci jëmmi boppam. ñaareel bi mi ngi jëm ci yoonam wii itam di yoonu murit njariñ li nga xam ne moom la indi jëmale ko ci képp koo xam ne doomu aadama nga te nekk ci kaw suuf. ñetteel bi mi ngi jëm ci ñaari rakkaay yi nga xam ne bii moom la julli woon ca bureau gouverneur ca Ndar te ren ñu di ko màggalal téeméeri at yi. ñetti laaj yooyu daal moom lañ doon laaj sëriñ Sam bëgg mu tontu ñu ci. bismillaahi rahmaani rahiim. kon asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. sëriñ bi ñetti laaj yooyu ngeen laaj am solo la mu jéem ci tontu rek ci loo ci xam ne jamono bi may nañu ko ak xataay bi li nga xam ne moo di dund ko Sëñ Bamba ci wàllu li ñuy wax tasawuf moom la tubaab bi wax soufisme moom lañ koy wax nekk na loo am solo tàmbalee nag ci fi mu juddoo ak ñi ko njëkk a jàngal ak yépp waxtaane nañ ko ay yoon soxla tudd ci dellu mën na noo xam ne rek ne maanaam étape bi njëkk bi ñuy wax taxsil ni ki dajale xam-xam bu mat sëkk ci wàllu diine ba li nga war a xam lépp nga xam ko ba mu ko defee ba noppi dafa sàkkoo géeju itam ci xam-xami lislaam yépp moo di jàng ci téere yi ni ñuy jàngale ba li ñuy wax dajale li ñuy jàng fii mu wër réew mi di seet jëmm yi nga xam ne ñu ràññi ko lañu ci wetu xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin ak mbiri wird ak mbiri sikar turu yàlla. loolu taxoon mu dajale lu bari nekk nit ku yéeme ci li ñuy wax culture maanaam saqafa bu kawe. mu teg ci beneen jikko beneen qualité melin woo xam ne wu am solo la ci nit mu di ak njàmbaar ak fit wu mat sëkk ak dogu ak takku loolu lépp nag ko laloon ca tàmbali ba ci mujj moo di ngëm bu dëgër boo xam ne dara mënu koo yëngal lu toj montagne yi mënu koo yëngal ak li ñuy wax shawq moo di cofeel sopp suñu borom sopp bu tax lépp far ci xolam ba sopp dara mënatu la am ci xolam lu dul yàlla. mu nekkoon itam nit ku ràññiku ci lu feeñ ci li ñuy gis rekk ci moom ci nit ñi mu boole ci ittewoo nag mbiru jullit ñi di seet lépp luy wéral seen diine lépp lu leen di tax a xam seeni warugar lépp lu tax ñu farlu wattandiku lépp lu ñu war a wattandiku. téere yu bari yi mu taalif bu ci nekk dafa seet ne taalif bi daal war na ndax benn masoon nañ cee taalif bu yàgg waaye téere yooyu nit ñi wan nañ ko gannaaw ndax dafay téere yu gudd indi yoo xam ne aaju woo wuñu ko ba tax nit ñi wan ko gannaaw mu tànn la nga ca xam ne mooy li ñu war a xam dëgg ci jullit bu nekk moo tax mu taalifoon téere yooyu fànn koo xam ne gis nga ne liñ ci taalif doy na ba nit ñi aajowoo wuñ ko ndax moom daawul taalif ngir wane xam-xam wala ngir leen daf daan dimbali nit ñi bëggoon ñëpp xam seen diine te ittewoo ko kon muy nit koo xam ne ba mu matalee boppam ba mu mottali ko ba matal boppam ci zaahir ba pare ak ci baatin dafay matal képp ku ko topp xam la itam ne xam-xam kat wasiila la du xaaya maanaam moyen la waaye du xam-xam du li nga xam ne fa la nit ki war a àgg yem fa
xam-xam day jumtuwaay boo xam ne daf lay dimbali ca la ngay wuti nag mooy lan mooy ragal yàlla topp ko xam ko ci xol bu set boo xam ne yàlla du ca bokk ak lenn ànd ak bëgg ko bëgg gu tax doo mën a teqali ko moom di ko xalaat di ko jaamu di def lépp loo xam ne dana nga yaakaar ne dana la may ngërëmam boole ci takku googu moo waxoon ak dogu gi yàlla nag boo ko xasee ba mos dafa neex ba doy waar mboolem luy xeetu bànneexu bët bànneexu xel bànneexu xol bànneexu yaram lépp lay boole boo ko xasee xam nag daf lay jommal ku jommi ci yàlla nag dootoo jommi ci lenn dara mënatu laa jommal boo ko defee yow mi jommi ci yàlla dootoo gis àdduna doo gis dara doo gis daraja doo gis bànneex doo am bëgg-bëgg benn budul yàlla nga xam ne day mel ni yow nekkatoo fi keneen a fi nekk koo xam ne yàlla kese la ni ko xadis bi junjee moo tax Cheikh Ahmad Bamba ne wa xaysuma taxaf ilaahaka la ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad waxtu woo ragalee sa borom dëgg ragal lépp lu dul yàlla daf lay ragal waaye boo ragalee lenn lu dul yàlla suñu borom bàyyi la ak sa bopp ak la nga ragal nga nekk ci sa wattandiku bopp ak sa pexey bopp naka noonu it soo bëggee yàlla dëgg dootoo bëgg leneen ndax ku ko macc mu saf la caf ko goo xam ne leneen dootu saf ci yow nit kooku nga xam ne nag xam na boromam te jublu ko di ko jaamu yëg goo xam ne day mel ne day jàndoog moom li ñuy wax complexe wala ñeetaane wala réccu dootu am place ci sa xol doo yëgati lenn ci sa kanam lu dul yàlla lu la ëpp doole looy ragal wala loo am loo bëgg wala lu lay féete fenn loolu bokk na ci jàngale Cheikh Ahmadou Bamba xam le ne nit li ci am solo mooy inna akramakum indallahi atqakum li ci am solo moo di ragal yàlla gi rekk ak xam yàlla gi du ci melow nit ki wala ci juddoom wala ci amam wala ci chance am wala ci lenn loolu moo tax pour complexe boobu ak yeete googu mu xamle ci ne kon ngëneel du ca génni ñeñ jiitu rek ñoo gën ñu mujj diw mel na noo xam ne keneen ku mel ne moom dootu ñëwati gannaawam lu dul Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga xam ne suñu borom dootu yónni beneen yonent wala nit ki couleuram tax na kenn mënu koo jot ci xam wala ci jaamu yàlla wala ci ragal tax mu ne laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa su'al fahmi ñuulu deru nit du waral manqué xelam wala manqué ak déggam naka noonu du waral manqué njàmbaaram wala yeewuteem wala farloom wala lenn ñi jiitu ñi daanu leen wormaal ndax ñoo xotti yoon wi xamal na ko ba nu mën cee jaar ñoo bind téere yi waaye nag du jàpp ne keneen mënatu la ñëw ba toll na ñoom wala nga ëpp leen ba mel na ñoom wala nga raw leen moo tax mu ne wala tuxassis fadla rabbin qad ala bi zi taqaddumin faqat fataj ala bul jagleel ngëneelal suñ borom bi nga xam ne ku mag la ñii yàgg ñu jiitu ñi rek ancien rek ci moderne yi loolu moo tax mu formé ay combattant ay guerrier nit ñoo xam ne dañuy xeex du xeexu zahir bi yor gànnaay di xeex ak noonu yi daan wax lu formé ay yarkat yoo xam ne ñooy façonné nit ñi melal leen na gën formé ay nit ñoo xam ne ñooy guide spirituel yi gën a éclairé bu nekkoon kon missionnaire boo xam ne bi mu fi ñëwee ba bi mu fi jógee liggéeyal yàlla rek la fi nekkee ci wet gu nekk sellal nit ñi ci ji koy rëy dindi ko ci ñoom murit dëgg boo gis moo lay gën a woyof dindi kañaan ci seen xol dindi bañante bañ diw ngir da ngeen di xëccoo dara mu jël ko wala daf la féete kaw ci nàngam wala daf la tooñ wala yooyu yëpp luy tardeel nit la luy dox diggante nit ki ak boromam la naka noonu nay ak ragal ñàkk daf koy dindi ci xol yi nga xam ne kii nga xam ne jaamu na yàlla ba xam boromam yooyu yëpp daf koy sori bëgg àdduna xemem dara wala ragal dara yooyu yëpp daf koy dindi nga xam ne kon ni mu jàpp ndalee ci seen xol yëkkati seen alal ju leen lew
def ko ci yoonu yàlla ak nañ ko ca defee nga xam ne yàlla rek lañ ci jublu te yàlla tax ndax bu dul woon yàlla duñu jublu loola ba di leen jaral ñàkk seen alal liggéey bu rëy la boo xam ne bu mën a xeet nit ñi la. naka noonu ragal ku la ŋàññ sopp ku lay tagg wala ku lay yëkkati yooyu yëpp ay gal-gal la ci nit ki yoo xam ne daf koy tardeel dox digganteem ak yàlla yooyu yëpp bu dañee ànd ak nag jëf ju sax ngir àllaaxira jëf ji ngay jëf lépp ngir àllaaxira amal li dunyaaka ka annaka laa tamutu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu gada kenn ci xokkamaaw yi moo ko wax ñenn ñi daañu ko askan ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam naan xadis la na nga jëfal sa adduna ba mel ne ku dul dee mukk nga jëfal sa àllaaxira ba mel ne ëllëg ngay dee ni nga xamee ne boo xam bu la wóoroon ne ëllëg ngay dee te nga gëm yàlla gëm àllaaxira xam ne sa jëf rek moo lay wallu ci bàmmeel ak taxawaay bis penc ba moo lay yóbbu àjjana ni ngay farloo ci jëf kon na nga dëkke noonu na nga mele noonu boo di jëfal sa adduna it bul jëf ngir sa njëriñal bopp yow kenn na nga jëf loo xam ne da nga bëgg mu jëriñ adduna bépp ba boo fi jógee faatu dem àllaaxira nit ñi di si jëriñu njëriñ la di la fekk si comme boo doon dund ba faw mooy amal bi du ñàkk annaka laa tamut abadan nit dañu ne alxarakatu baraka yëngu barke la boo tax Sëñ Tuubaa jàngale jëf di jëriñ bañ a nekk nit koo xam ne dañ lay gàddu di la wéyaale ngay wéy ci ñeneen ndax nit kooku barkeem lu néew lay doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom saxaaba yi dañoo tukki woon tukki bu sori bi nga xamee ne ñu ngi ci tukki wépp am waa ju farlu joo xam ne jaamu yàlla rek la doon def boole wu ci leneen bi mu dikkee ñu di ko nettali yonent bi mu ne leen ana kooko daan fegal ay aajoom kooko daan dimbali ñu ne ko ñun ñëpp kenn ku ci daan ko def mu ne leen yéen ñëpp a ko gën xam ne kon suñu borom bi mu bindee àdduna namul mu ràpp dafa bëgg bi mu joxee nit ñi kàttan ak xel ak ay loxo ak i tànk dafa bëgg ñu jëf li àdduna laaj waaye nag ñu jëf ko bàyyi xel ci ëllëg jëf ko ngir yàlla itam ngir bu ñuy jëriñ seen bopp ak bu ñuy jëriñ keneen it jëriñ loolu ngir na yàlla tax Sëñ Tuubaa dundal valeur yi nga xam ne yu ama am solo la te nit ñi woyofaloon ko doyadil ko ba fàtte ko ni mu def ci alquran ak bi mu dikkee ni mu ko fekk ak ne waxtaan nañ ko ay yoon nekkul loo xam ne soxla na ñu di ci tardé bu doon nit koo xam ne dafa bokk ci néewi jamono li nga xam ne jamono day ñëw nit ñi nga xam ne dañuy ñëw ci jamono lu néew lekk rek mu di moom kéemaan ci kéemaan yi suñu borom ni mu ko wax ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nil rabbil alamin aaya moo ko waxal boppam buñ seetee lépp daal daanu gis ne moom royukaay la woon bu mag royukaay boo xam ne day àggale nit ki fa gën a sori ci baax day defar nit ki biir ak bitti àddunaam ak alaxiraam ci biir ak ci bitti ci àdduna ak ci alaxiraam ba nga xam ne du yëg lenn lu ko manqué du yëg lenn lu koy metti fenn wala muy rëccu lenn wala muy naqarlu lenn loolu mooy nit ku mat buñ boo déggee ñu naan al insaanul kaamil mooy nit ku nga xam ne transcendé na maanaam féete na kaw yooyu yëpp ba nga xam ne amul dara loo xam ne teewam dana ko dëkkloo wala ak ñàkk ko dana ko naqari wala mu di ko jàqloo wala mu di ko féete fenn ci wàllu xolam kon képp ku ko xamoon ni mu jëriñe woon ak ni mu yaree woon ni mu dajeel noonu la bindee bàyyi fi lépp lu mu daan jëf yarit ay nit ñoo xam ne dafa bëggoon ñu toog fii ñoom it di yare ba faw ko defee day mujj peuple yépp am yar boobule ndax yàlla kenn la waaye yoon yi ci jëm nañu ngi toll ne nooy bindee fii kenn ku nekk ak sa méthode kenn ku nekk ak sa expérience Cheikh Ahmadou Bamba nag radiyallahu taala anhu ni nga xamee ne ci ñu nu xamagun ci xutbul xaw fu yu mujj yu fés yi nga xam ne suñu borom woote loon na leen ba sant leen ko méthode dam wuute naag méthode yooyu yépp ñi nga xam ne noonu la xutbul xaw fu di fi bàyyee wird muy àggali bàyyee na ko fi wird ba noppi am yeneen méthode yoo xam ne leneen la waaw na fekk nit ki na ko xam te appliqué ko waaye nag jamono doy na waar wala fi tam rek da ngay waaru farlu gu sax njëkkanteeg sa diggu faatu dig kenn xamul fu mu toll mën na jege mën na sori waaye li gën a takku mooy nga fas ko muy lu jege ngay njëkkanteeg moom pour def yi la war lépp bu ëllëgee doo rëcc lépp loo xam ne bëgguloo dee fekk la ca ngay fexe ba boo koy defit na tuuti boo ko mun la bañ a def
ndax ni ko si Ahmadu Bamba waxee nee na al mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu daa shawaxilin muxtarima dee day ñëw ci bette toujours day bette te lu bari dana faral di fekk koo xam ne borom mi soxla la yoo xam ne dox na diggante ma yàlla mu ne ko cërit mu dee te fekk soxlaam yooyu du leen matal te soxla yooyu doxal na diggante ma jaamu yàlla bu ñu seetee itam impactu mouridisme maanaam yoon wi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko xotti dafa am lu ñu tubaab di wax fascination dafa am maanaam loo xam ne dafa rafet bay xëcc sa xol di xëcc sa xalaat nga di ko xalaat di ko xemmem bëgg ca dugg ba dugg ca nga xam ne day xëcc nit ñu bari ndax rafetaayam ndax wóoraayam dëggoom ak yombaayam ak gaawaayam gi muy gaaw a jox nit ki li mu soxla ak li muy wut. bu fekkee ne dugg nga nag da nga gis ne li ngay jëkk a gis moom ittewoo gi mu ittewoo yar nit ñi te yarkat mooy lépp lu baax ngi ci yar lépp lu bon ngi ci ñàkk yaru nit ki libre lu ko neex def fu ko neex dem ku ko neex waxal ku ko neex àndal fu ko neex yenn fu ko neex fanaan yàqu-yàqu bu rëy ngoog ndax nit dafa gàtt mun ma dugg ci yenn détail yépp seytaane ngi ci moom ci biiram malaakaa ngi ci biiram gaynde ngi ci biiram unda ngi ci biiram tilla ngi ci biiram jaani ñàngoor a ngi ci biiram mbaam xuux a ngi ci biiram xaju ngóor buy gëddee ngi ci biiram lépp lu mu dimbale ci cosaan yooyu rek day daal di fekki loola mel na loola le yar nag mooy tax mu mucc ci yooyu yëpp moo taxoon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu farlu woon ci yar boo weddee loolu léegi ak ihmal bi am maanaam abandon maanaam démission bi nga xam ne moom la parents yi démissionné parents yi ak yeneen kilifa yi nga jaar ci mbedd mi nga toujours rangooñ yu tàng sotti ko ci sa bët yi ndax am naqar ci ni xale yi mel benn nga yërëm leen wala nga mere leen boo gàttee xel mere leen ndax ni ñuy defee boo amee xel nga yërëm leen ndax dara loo xam ne lii dana leen dimbali gisuloo ko amuñu kersa duñu rus duñu ragal duñu wormaal dara fi ñu war a sujjooteel lañuy saw dara jaru ko loolu xam le na ne parents yi ak kilifa yi defatuñu dara bàyyi nañu xale yi nekk ñoom ci seen ittey bopp rek loolu nag dana indil parents yi seen bopp ak xale yi ëllëg gàcce bu rëy ak ñaawteef ak dox bu mag adduna ak alaxira jàngal Masaalikul Jinaan bi si Ahmadou Bamba bind xale yi xam ngeen ne xale lu doyadi la te ku doyadi bu gisee lu ko xaw a yéem wala lu ko féete kaw wala lu mu ragal rek day dal di imiter day dal di roy loola te yi muy gis ci jamono ji di ko roy day tànn yëg na ñaaw day tànn du roy sax même yéefar yi nga xam ne ñu civilisé lañ ñu sell lañ sax daf leen fay wàcc yéefar yi gën a suufe ci yéefar yi seenu meleen di tegtale doyadi xel ak suufe ak ñàkk maanaa ñooña la ñuy roy góor ak jigéen loolu moo taxoon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu farlu woon ci yar woote jëme ci yar ba bind téere waxoon naa ne lépp lu mu gis ne nit ñi aajo nañ ko rek bind ci bu gën a yar génération yi mu dajal ak génération yi ñëw ñëpp léegi nag bu amul ko yar day sol yére ñàkk kersa daal di rocciku ci buumuk xel ak buumuk diina dara dutu ko yeew dutu am dara du tax diggante nag dara bu ëllëgee mu dajeeg li koy lor ci biir woon ak yawmal xiyaam ci biir woon ak dee ku nekk jëf la la neex ngay jëf sa àdduna neex moo ne da tax sax àdduna neex ndax àdduna moom yi ci nekk yëpp ñu koy waaral ko bari diine nag dëgg nit ki am diine sax ci xolam ni ko Sëñ Tuubaa xam ne mooy sopp mboolem mbindee fi yàlla bind nga gën cee sopp ñi ci diine lislaam nga yëg li ñuy yëg buñ amee naqar nga bokk ak ñoom buñ amee bànneex nga bokk ak ñoom ni ko xadis bi waxe mel ne jenn jëmm la nit ñi di cër yi képp koo xam ne ku sopp yàlla nga da nga sopp jaamam ñi ndax loo bëgg rek bëgg la ca aju ak la ca askano ak la mu kon ku bëgg suñu borom tabaraka wa taala bëgg jaamam ñi ngir moom da nga bëgg jaam ñi nag ngir moom doo dëkkal kenn fenn doone diw safara la jëm xamuloo ca dara ëllëg la te ëllëg yàlla rek ko xam xamuloo lu muy mujjee yow sa bopp itam bu rafet jot nga dëkkal sa bopp fenn àjjana wala feneen xamuloo looy mujjee xam la na jàngale na wormaal mbindeef yépp rawatina nag mag ñi maanaam mag ci maanaa ak mag ci at diib dafa am bul ngàññi kenn na nga jëflante ñëpp ak teggin jëf ci gën a rafet
te lu nekk ngi ci doomu aadama yi xaritu yàlla ngi ci lépp ngi ci ak noonam mën na ko teey nee ñu xool sax borom kanamu borom xam-xam bu jëfe xam-xamam jaamu yàlla la sopp ko sopp yàlla la sëñ bi xamle ngëneel yi aju ci xel ngëneel yi aju ci xol xamle melo yi yàlla tagg xamle lii tax nit ki ruuxam rëy nafsiyaam rëy am maanaa lool borom tabaraka wa taala yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha tabaraka wa taala yuhibbu maali lumuri wa yakrahu safsafaha yamir waaye safasafaha suñu borom dafa bëgg jëf yu rëy yi ak xalaat yu rëy yi ak melo yu rëy yi ak jikko yu rëy yi daal di sib yu xeebu yi yu ñàkk solo yi yu ñàkk maanaa yi nga xam ne jëmul fenn amul bam moo tax mu ne yaquudu xatiya al murid lil qaadiri al baaqi al murid muzaxzixan kulla marid ila siwa muallim ñetti xeet li ñuy tudde murid dafa am murid ak marid ak mariirandoo murid mooy ki nga xam ne yàlla doo nga ko saf moo ko ñor yàlla doo nga lay wut lu mu def yàlla tax muy wut yàlla yàlla dina ko jox yàlla insha allah marid mooy ki fetteerlu dara safu ko du sonn ci lu baax du jóg ngir lenn lu baax amul yéene amul dara dafa fetteerlu ne murid la lu ko neex def lu ko neex wax lu ko neex dem lu ko neex jëfandikoo mariirandoo moom mooy jéemu la xam ci li mu nekk dara jéemu la seet dara bu ñu rëg-rëgee rek jëm fii mu rëg-rëgee ànd ak ñoom bu ñu walbati ko ànd ak ñoom li muy jëf du ca am lenn loolu nag la sëñ bi wax ne aw bindam yu muy bind dana fegal loolu ki ko jàng te jëfe yaquudu xatiyal murid lil qaadiril baaqil murid nee na sama bind bi dana wommat murid bi waxuma marid bi waxuma mariirandoo bi murid bi lay wommat ba ca suñu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne moo mën lépp te du fi jóg mukk te lum nam rek am lu mu du am zaxzaxan kulla marid muy soril képp kuy marid ni ma waxoon fi seetal li koy ilaa si muallimi jëme ci ki ma xamal ki nga xam ne man jàngal naa ko ba mu génne sama école marid boobu dafa suñu borom dafa ko koy soril du jaxasoog moom du ko bëgg marid bi daf koy ragal du jaxasoog moom ndax meloom bi mu amee ak yi muy digle ak yi muy tere ak xolam attanul bàyyi ko ndax xolam dafa entache maanaam dafa tilim ak salte bàkkaar ak bëgg lu koy lor ba nga xam ne bu jubee ki nga xam ne mooy nit ki jub tey jubal moom bu narula jub daf koy ragal ni ngay ragale safara daf koy wattandik moo zaxzaxan kulla marid ila siwa muallimi ragal nag yàlla dëgg ba ragalatoo dara jege ko la mooy jege yàlla jege koo xam ne mooy ni ma ko waxee woon sànq rek amatul lenn looy yëg lu mën a def jeexital ci leen jeexital tawxiid daf ko dàq soo jàngee téere tawxiid boobu sëñ Tuubaa bind nañ koy waxati jàng naa ko ba tey ba ma tur wi xaar fi ma toll xam leen ne tawxiid maanaam nangu ne taasir amul dara luy jeexital suñu borom rek moo am aada ji muy jëflanteeg nit ñi nit ki bu ñu daggee baatam rek yàlla rey ko su xiifee su lekkee rek yàlla suural ko su maree su naanee yàlla mandil ko ndox mi mandalul yàllaay mandal ñam bi reggalul nit ki yàlla ko reggal li ko dal muy tawat joole lu mu doon tax mu dee loolu réew ko yàlla ko rey waaye nag dafa am majaaz gannaaw ci àdduna la ñu dund ci suuf si nga xam ne dafay matériel suñu borom bind ko teg lii matériel ci kawam sàkk ay yoon sàkk sabab lu nekk mu sabab la koy sababal ngir ñu mën a tëral sharia ndax su fekkoonte ne suñu borom sàkkul benn kiiraay sa digg ak moom mooy def li ngay jëf sa loxo mooy yëkkati dal te fekk yow yëkkati woo ko boo dóoree kenn du leen àtte kenn tribunal du leen àtte ndax teyu ko defu ko yàllaa ko def léegi ki dëng dem di def li ñu tere muy naan sàngara wala muy lekk mbaam wala muy def lu ko neex boo ko waxee mu ne la yàllaa ko def man defuma ko loolu moo tax suñu borom sàkk kiiraay sàkk sabab yi teggee nii nit ki nag mooy jaare ci sabab yi li nga bëgg na nga jaar ci sabab ba def ko loolu mooy teggiin ci sa diggante ak sa borom ba nga xam ne kon li ngay jëf jaar nga ca teggin ya suñu borom nag toll la foofa jëfandikoo loolu
tawxiid bi nag mooy nga jëfandikoo teggin yooyu waaye mu leer la ne rek kat yàllaay jëf amul dara lu mën a jeexital maanaam lu mën a influer ci dara amul lépp rek yàlla moo làqu nag foofu ci gannaaw yowmal xiyaam la kàttan googu di feeñ lépp feeñ li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne annaasu niyaamun fa ida maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw waaye bu ñu deexee yeewu loolu wane na ne nit ñi lu bari ump na leen léegi lu bari nëbbu na ci ñoom lu bari xamuñu ko te bu keroogee ba kiiraay yooyu dañ lépp feeñ ñu jànloo dëgg yi nga xam ne mooy li reel te du dañ te sax ñu dajandoog loola boobaa nit ku nekk da nga am seede waaye soxlawoo seede ni ko alquran waxee yow ci sa bopp yaay sa seede sa bopp da ngay jànloog jëf ji nga jëfoon ba nga koy jëf ak na nga ko jëfe woon ak fa nga ko jëfe waxtu wi dana la seede béréb bi dana la seede waaye seede yooyu yëpp teewul yow ci sa bopp ni ko alxuraan waxe yow ci sa bopp doy nga seede xisaab sa bopp ànd ak nag xam gi nga xam ne moom yàlla moom xam na ko gën koo xam béréb bi ko seede gën koo xam waxtu bi ko seede gën la koo xam yow mi ko doon jëf loolu yëpp ngir saxal lay wi ci sa kaw la bu fekkee ne loolu xam nañ ko daanu bàyyi xel ci bu nuy jëf. kon ñaari laaj yooyu jeex na ñetteelu laaj bi moo di lu jëm ci ñaari rakkaa yi nga xam ne ñu ngi koy célébrer at mu nekk ñu di ko def ca Ndar mu di ñaari rakkaa yu sëñ Touba julli woon foofu sëñ Touba fi mu julli ci réew mi bare na béréb yu bari daañu wax ne fii sëñ Touba julli woon na fi benn ñu mandargaal ko wala ñàkk ko mandargaal yi ci ëpp yi ñu xam yëpp mandargaal nañ ko waaye lan moo tax nag ñaari rakkaa yooyu moom ñu di ko célébrer def ci loo xam ne defuñu ko ci ci des dafa am marza li ñuy wax marza maanaam jëf béréb bi ñu ko jëfee dana ko jox beneen valeur waxtu wi ñu ko jëfee itam dana ko jox beneen valeur saxaaba yi seen jëf yi li tax kenn mënu leen a jot ci jëf dañu jëfoon ci jamono boo xam ne jamono bu spécial du dootul répété mooy tànk bi fi yonent bi nekkee sallallahu alayhi wasallam ñoom ñu taxawal l'islam fekk l'islam ñëw fi woon dara ñëw fi woon lu yàlla nangu ñu jaamoo ko ca kon jamono yooyu jox na seen jëf yooyu valeur bu tax kenn mënu jëf ba jot leen ci àdduna si ñuy ñëwaat naka noonu béréb itam sëriñ bi julli yi mu julli ci yenn ti béréb yoo xam ne kenn mosu fa julli ci ni ñu koy nettalee te xëy na mën na am ba bésaat taxaw yàlla mën na dogal kenn dootu fa julli dana jox julli yooyu itam valeur kon moom muy zarfu zaman muy zarfu makaan bu ci nekk dana jox jëf valeur wala mu wàññi valeur am bu fekkente ne julli ci boppam day li gën a màgg ci xeeti jaamu yàlla yi ni ko ñu waxee ne as-salaatu a'zamul ibaadaati julli moo gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne mbindeef dana ko jaamu borom mu dellu seet sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci julli bi muy wax naan soppaloo nañu ci seen adduna ji ñetti yëf seen adduna ji la wax waxul ci adduna yéefar yi wala ci adduna yi nit ñi daj adduna rek amatu naas seen adduna ji yéen saxaaba yi ba tey mu kon adduna yu sellal mu ni sopp na ci ñett benn bi ak tayib mooy ët ko lañ wala parfum li ko lañ bu ngeen xóotalee seen xalaat ngeen gis na li ko lañ lu ñu tànn ci biir tànnit la tànn la ca gën a neex xet liggéeyee ko noo xam ne dafay tax muy xet gu neex bokk ci teraanga bokk ci lu ñu tànnaat ko comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko tànne ci biir ay tànneef muy sopp lu ñu tànn ci biir ay tànneef loo xam ni dañ koo extraire maanaam dañ koo ni ma ko waxee rek dañ koo tànne ci biir tànneef kon loo xam ne lii ci adduna bi la ko nit ciy jëfe waaye sallallahu alayhi wa sallam am ci yeneen i gisiin yoo xam ne nit amuñu ko ba tax mu sopp kon amul mu sopp lenn loo xam ne adduna yi kese rek la waaye day jàngale ñaareel bi la femme soxna loolu itam boo seetee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ indi meññet mu bees mu ñu soog a watte ci garab teg ko ci jëxam wala ci kanamam naan maanaam luy soog a jógee ca
suñu borom mi ko jëf xam nañ ne lépp lu am suñu borom mi ko jëf waaye am na yoo xam ne jëfi nit ñi def ci dugg meññet moomu nag garab gi bu ko nit ki jëmbatee it di ko arrosé maanaam di ko suuxat itam foofa la cay yem suñu borom a koy màggal ba tóoral ko ba génne meññet mi nga xam ne jëfi jaam bi lennam raxu ci noonu nga xam ne jeexit jooju nga xam ne day fàttali day teewal ci xelu nit ki ak ci xolam bind bi suñu borom di bind ndax li mu dal di ñëw directement noonu mu ko soppee naka noonu itam ci affaire nisa bi maanaam affaire femme suñu borom daf ci bind mbindeef bind ci roo muy itam kéemaan koo xam ne day wane tawxiid koo xam ne aarifoona billaahi yi rek ñoo koy xam gannaaw yonent yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ñaar yooyu bi ko ñetteel mu ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati waaye lii sama bànneex dëgg li ma sopp dëgg li ma gën a dëgg ci lépp mooy julli nga xam ne kon noonu muy teewloo màggug suñu borom ak xereñam ak bindam ci ñaar yooyu passé yépp ak ci sellal ak rafetal bind tànn la ci gën féetale ko fam ko bëgg a féetale ngir la tax ci julli la rawee ndax julli ni muy boolee nit ki ak boroomam amul benn jaamu yàlla bu koy boole ak boroomam moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki waxtu mu gën a jege boroomam ci dundam mooy waxtu mu këppee jëm di sujjóot kon julli noonu la demee bu fekkee ne jullee ngi màggee noonu ñu seet li ñu waxoon ne jëf béréb ak jamono dana ko jox valeur dana ko yokk valeur ko xam ne xëy na bu doon ci beneen jamono ak beneen béréb du àgg foofu misaaloon naa ko sallallahu alayhi wa sallam ci xare Badar bi nga xamee ne ñett ca na maanaam yéefar yi ñett ca nañ jullit ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee ca mbaar mi ñu ko sàkkaloon nekk fa di ñaan suñu borom Abubakar rek nekk fa Saad ibn Muaaz yor jaasim taxaw ci bunt bi di wër ngir bañ yéefar yi bett ko julli la fa doon def waxtu su jootee ñaan suñu borom rek lay def Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu nee na ay yoon day bàyyi ko ca xare ba ñëw di seet yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yéefar yi sa taxluñu ba agsi ci moom bu ñëwee fekk mu nekk ci sujjóot di ñaan waa yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum la saxoo woon tax na ñu ne yaa hayyu yaa qayyum tuuru suñu borom mu doy kéemaan la ku gaaw ci wuyu am na sax ñu dem ba naan ndax xaddis yi nga xam ne taxal na ne al ismul azim al azam ci ñetti saar yi yooyu bu ci nekk ak hayyu qayyum mu nga ca noonu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom xamal na ko wa iz ya'idukum allahu ihda ta'ifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna ghayra zaati shawkati takunu lakum xamoon na ne suñu borom benn dana ko may bu xaree dana gañ a xare boobu wala bu xaree lu dul dajeeg njëgg ma maanaam caravane bi nga xam ne moo jubee Syrie jëm Makka te alal yu bari ya nekk ca te ñoom seen alal yi ñi ñu leen tuxtuxaloon ba génne leen Makka ñu wacc ko fa yépp nekk fa mu di seeni àq ñu di ko dogale ci suñu borom xamal na ko woon ne benn ngeen dajeeg caravane bi moom la ca nekk wala bu ngeen xaree da ngeen gañ ci xare bi dajewuñu caravane ba armée bi la ñu dajal war a xeex ak ñoom kon suñu borom xamal dig na ko ne ko ba tey da ngeen gañ xare bi waaye nag suñu borom dafa demee noo xam ne sañ-sañam ak mën-mënam ak xereñam ak nameelam jaam mënu koo xam na ne waxam du dañ mukk waaye na nga gën a xamee yàlla rek gën a wóolu gën a ragal ngir bàyyil ko xàqam ngir teg ko fa nga ko war a teg noonu itam bu seetee circonstance yu doy waar yooyu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax suñu borom ko kuréel bii di saxaaba yi di xare ci Badar waxtu wu nu alkoo maanaam waxtu wu leen yéefar yi jekkoo ba rey leen kenn dootu la jaamu yow suñu borom ci kaw suuf si mu di kon situation bu doy diggante bu doy waar bu rëj bu raglu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci royam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak niru ko ak bari lu mu ko doon ci bi muy julli ñaari rakkaa ñooñu itam nekk ci situation bu danger ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko itteeloon du jëmmam waaye diine ndax bu kuréel boobu alkoo kenn dootu jaamu yàlla
te jaamu yàlla boobu moo ko itteel Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ne moom it mu ngi wax ne waj'al masiriya za jawfal fara lil wara misal maxaarini ñaan na suñu borom ngir tukkeem boobu di faju aajo mbindeef yëpp kenn ku ci nekk ca la cay sa aajo la nga xam ne moom nga yelloo ci lu mu faju mu xam le ne ni ko sëñ Moussa Ka waxee ci Zaw Sakoor mu ne budul ko nag dem bi wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu nga xam ne moom mu ngi taxawaay bu demee noonu bu taxawaayu xett li mbindeef yi ba duñu nasraanu duñu dem safara ngir dox boobu nga xam ne mu ngi koy bëgg a dox te bu ko doxee ba ñëw aajo ñëpp faju lislaam ji taxaw mu niroog lool kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam situation ba mu tolloon ba muy julli di ñaan di wax suñu boroom yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum ak di teewlu ne ci ragalam yàlla ak wóoloo di koom ngir bëgg lislaam ak xam kattanu yéefar yi ak ni ñu bare bu kuréel bi alkoo keneen dootule jaamu Sëriñ Tuubaa di julli moom it ñaari rakkaa yooyu di ñaan suñu boroom yoon wi nga xam ne lim ko jubloo mooy xett li mbindeef yi yoon wi lim ci wuti mu am ko dellu si ak jàmm muy njëriñal mbindeef yëpp nga gis ne kon ñaari rakka yooyu defe nañ ko ci circonstance maanaam ci diggante yu doy waar comme ni yonante bi ni nga xamee ne yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci yawmu badrin ba mu nekkee ca arish ba mu ngi julli ñaari rakka ay rakka ci jamono yu doy waar moom it ngir xeet li bindee fi kii mu ngi julli ngir xeet li bindee fi kii ngi woo yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum ngir loolu aajo jooju nga xam ne mooy aajo yi bindee fi yëpp fajoo kii itam ngir demam bi ba dikk di faju aajo yi bindee fi yëpp mu ne li kun bi kun sarmadan waj'al masiriya za jawfal fara lil wara misla al maharini bu ko defee Sëñ Tuubaa mu ngi déeyante suñu borom ndax li mu nekk ci li muy ñaan li gën a rëy te mooy li gën a rëy ci dundam te mooy dem ci géej gi dellu si ci la amee lépp li mu aj faje aajo mbindee fii li mu amee ngërëmal yàlla liñ ko jagleele muy Xaadimu Rasuul bu di ko sakku ci jamono yi nga xam ne ci la gën a jege boromam comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe muy waxtu bi muy sujjóot kon li muy sujjóotu lurul ngir njëriñal bindee fii ndax moom yëkkati na léppam maanaam kulliyatahu ni mu ko waxee tabaraka wa taala lahu taala ñu suñu borom léppam la yëkkati jox suñu borom léppam cëram yëpp ba ci karaw yaramam lépp lu mu yilif lépp lu mu moom lu aju ci moom yëkkati na ko delloowaat suñu borom tabaraka wa taala ngir sant ko ak ngir xëri ci moom ngir bëgg ko ba gisatul dara bëggatul dara ci kanam yàlla loolu fàttali kon day waar goo xam ne diggante yooyu nit ñu rëy toll nañ fa fàttaliku mbindeef yi xalaatuñu seen bopp lu xalaat mbindeef yi kon ñoom ñaar ñëpp moom sallallahu taala wa sallam ni gën ji mbindeef alayhi salaatu wa salaam ak xaadimam dunduk lislaam itteel leen itteel gu àgg foofu jamono yu gën a raj gën a tiis ñuy xalaat mbindeef yi ngir yërmande di mat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne innama ana rahmatun muhdaatun man duma leen lu yërmande ji suñu borom yëkkati indil ko mbindeef yëpp ñun ñëpp lay seen mbindeef lay seen ngërëm yërmande kon ñun ñëpp lay seen yërmande ak li dul nit luy baahima luy malaayika lépp lay yërmande ndax yërmande ak njëriñam ku nekk jëriñam te bu fekkonte ne bu woon xatub jamono bi ñu dugg ci tafaasile maanaam détail maanaam kon gaa ñi nga xam ne dañ màggal julli googu la ci béréb boobu mu ko defee woon def na lu am solo na seen yéene wér rek ñu def ko ngir jëmmi yàlla lu wér ñu def foofu bu ñu ci seenee gannaaw tawxiid ji nga xam ne moom la làmboo xam gi mu xam boroomam jàpp gi muy jàpp ixtiyaapaat yi nga xam ne ndigal la ak xam yàlla la xamal nañ ko ne bi ngay dem demuloo lu dul ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dangay dellu si mu àggee Ndar la way asiiru boobu
nee ñu woo sëñ Alaaji Aman Njaay maa bi wan ko xasiida gi ak lim ci wax ne ko yow laay def seede danaa dem am li may wut dellu si fekkaat la ci ndar moo fi faat ci diggante boobu moo tax mu xam mu wóor ko ne day dem dellu si te it day am li mu doon wuti te kon aajoom bi dafa faju teewul mu wëññi balbatikuwaat ci suñu borom di ko dégg ndax lépp luñ la may suñu borom ay sew sew nekk na ci mbiram ak jëfam yoo xam ne mën na am leneen lu ca des loo xam ne bu ñëwul am lu mu manqué barik ñaan gi ak saxoo ñaan gi xam yàlla rek la ngir bu ñëwee mat sëkk la mu doon barkeel sew sew yëpp ñu remplir ko bañ dara du des loolu tax mu naan bashir kulliyatahu bihi suñu borom na nga bëggal léppi yonent bi ci man ñu ko waxee rek ne ak dundam mbëggum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem nag mu ngi dem ànd ak ruux yi mu ngi dem ànd ak ruux yi ànd ak xoli ulamaawul aamiluun yi ak wàllu yi ak ruux yi saxaaba yi ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam alwaaxu junuudun mujannada xadis la ruux yi ay kuréel lañu yoo xam ne dañ leen a séddale def leen ay kuréel junuudun mujannada maa taaraf minhaa taarifat lépp lu ci xamante xeetonteeg moromam day ànd bu bii jógee mu jóg ndax wilaaya sax ci boppam dañ ne dafa mel ne jëmm rek kenn ku ci nekk ci ab cër nga ca wilaaya gi bu matee nag jëmm jëpp lay làmb mooy xaws bu ko defee gépp may ak gépp yoon ak gépp tur yàlla ak gépp xam-xam ak gépp bëgg yàlla ak gépp mat bu ne woon ci kenn ci wàllu yi da nga boole lépp noonu nga xam ne askanoonte gi ruuy askanoonte tax na benn jógee ci mat yi dañu ci des ànd di ko gunge yan yi topp ko ilmul munaasaba bi ñuy wax boo gisee ne noonu nga xam ne alimaam Muhyiddin Ibn Arabi wax na ne nettali nañu jële ci Abu Hamid radiyallahu taala anhu imaam al-Ghazali wax ne dafa gis ca Quds benn petax ak benn baaxaan ñu sësaloo di jonjoo amu ci kenn kuy sori moroomam moo daal ne ñaar ñii de askanoonte nekk na seen diggante maanaam am na rapport am na lu leen boole lu ñu niroo daal wala lu ñu bokkle daal di yëkkati loxoom ñoom ñaar ñu dox kenn ku ci nekk di soox ñu xam ne kon soox googu moo leen boole naka noonu ilmul munaasaba bu ñu ko waxee li Muhyiddin wax ne Xasaali yi ci sangi ak kilifa yi ñi xam ilmul munaasaba ci la bokk dafa am détails yu bari ak xóotaay boo xam ne duñ ca mën a dugg ndax béréb bi laaju ko li ci gàtt ci ni mu gën a gàtte te dana mën a leer moo di xol waxtu woo xamee ne set na wecc ba sell boroom dootu màndi ci alquran dootu màndi itam ci julli dootu xiqi mukki ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg googu mu koy bëgg bu bëgg gi matee daf koy xëcc ci moom di ko taf ci moom ruuxam ci ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ni mu waxee ne bi muy dem wax na ko ci asiru googu te booba demagul mu ngi ndar wax na ne bi muy dem mu ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi naka noonu nga xam ne waxtu woo xamee ne xol sell na ba set waxtu nit ki xam boroomam day xër ci ñaan loolu tax ñi takkoo di ñaan rek fuñ toll takkoo ca te duñ bàyyi mukk loolu moo ko waral bi nga xamee ne moom mu ngi daataan génn këram yonent bi sallallahu alayhi wasallam sañi ne ko ba xamal ko ne bul ragal benn lor loolu xam ne ne amuñ ca sikki sàkk xam ne ne loolu lu am la dara waaye nag xam yàlla gi mu xam yàlla ak ñaan yàlla di toroxlu ci kanamam ni mu neexee ci moom yooyu yëpp tax na fu mu toll di sàkku itam yeneen ñi sañ ak i ñaan ak leneen mu dolli ko ca rek ndax saan wuy dal bu dee benn bu ñaar dikkee ñett dikk mu gën a dal day gën a dal naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon meloom gannaaw ba nga xamee ne suñu borom dël na ko ni ma ko waxee woon léegi kenn ci kuréel yooyu moo tax sallallahu alayhi wasallam ne ak tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati wa man da'afa an xaali laa yad'uf an sunnati fab sama mbir wéer ko ci yàlla bàyyi yàlla ak sama bopp mooy sama melo bi ma yàlla binde mën ma ko bañ a def
waaye sabablu mooy sama sunna mooy yoon wi ma xotti jaar ci bu fekkente ne doye di nga ba sama melo woowu maanaam wakiilu wéer sa mbir yépp ci yàlla mënuloo ko it bul sàggan mukk bul doye di mukk ba mënuloo topp sama sunna mooy sabablu mooy jaar-jaar yii Sëñ Tuubaa jaar-jaar yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon yépp kon bu ñu jullee ñaar rakkaay ba noppi fas yéene laxas nag jëm ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy royukaay bu màgg ba mooy royukaay bu foor ba nga xam ne lu wuuteeg moom rek suñu borom buggu ca dara lépp loo xam ne roy nañ ko ca muy jëf ànd ak sunna am na suñu borom di nangu moom nag bëgg gi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak roy gi ñu koy roy fonk gi ñu koy fonk dafa léppam jox ko léppam bu mu demee ba jub suñu borom xamal ko nag yoon wi ñu war a jaar te mooy yoon wi gën a sopp moo di jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadin bi samad ba mu jógee tàmbalee jaar yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko roy ba ci rakkaay yooyu ba ci dem bi ak li mu wax bi mu ne dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadin bi samadi dafa waxoon ne dallani allahu ala xayril wara wa qaadani xayril wara lizil wara suñu borom daf maa tegtal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu gën ci nit ñi kooku jàpp sama loxo boobu mat na sama àgg ci yàlla nit ki demuk boppam ci yàlla li ko gën a wóor mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp loxoom moom mi nga xam ne du juum du fàtte ma nga ca kër dëgg ga li ñu nëbboon ci moom bi mu nekkee ci àdduna lépp ñu feeñal ko jox ko garaat yi médaille yi mu ràngoo ak darajaam ak xam-xam matam ak ni ko suñu borom soppe ak ni mu ko bëggee ni mu ko ruse mu wammat ba àggale ci suñu borom wóolu nga loolu moo tax ñu dikkee liggéeyam ba jóge gaatam jóge Mauritanie liggéeyam mat liñ ko fi santoon mu waroon ko fi jëf lépp mat cëpp dara desu ca bi mu woyee nag jaawat nga xam ne mooy xaatimatul maqaas maanaam moom mooy li mujj bi mu àggee dara mënatu koo weesu mu ne dallani allahu alallaahi bila taxarrurin wa umuri taqabbala suñ borom moo ma tegtal suñ borom waaw moo ma tegtal boppam ci lu dul waru nag du ma ci juum mukk du am lenn loo xam ne def naa ko ci njuumte wala ci fàtte wala ci jàgg bila taxarrurin wa umuri te sama dund gépp suñ borom nangu na ko mu di jaamu ñi ma joxe suñ borom sama lépp nangu na sama lépp kon bu muy dem te ànd ak xol yi way texe ñëpp ak ruuxi aarifoona billaahi tax mu ne masiri ma al axyaari lillahi bi nabi wa maa li li xayrillahi aw masir tànnee fi te mooy saxaaba yi gannaaw yonente yi ñoo gën ci mbindeef yi ñoom laa àndaloon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ànd gi muy ànd ak malaayika muy ànd ak yonent ku xamul tusee xamuloo mbiru du xaw loolu kon nga ko bañ a nangu waaye ba tey li mu waxoon nag wa saatul miidaani laa yuxfiiha ibaau namlatin sulukan fiiha lef mu yaatu mi nga xam ne ci la fas yi daw bu mellantaani bañee moom bu ci jaarit jazakumullahu xayran jazaa'ihi léegi noonu ñi am gis dañ koy gis ni Muusaa Ka di waxee ci jazaaw sa nee na keroog ngelaw bu lam doon ràmbal Jibril la yor gogam ba moom la àndal Seydina Jibril ñii wax ne du dellu si gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñun ñu xamul bu ñu yoree taalif yi limaam Suyuti fi imkaan tanwiirul xalaq fi imkaan al-insaani xalaq nga xam ne lu mën a nekk la waaye nag nit ki bu fekkente ne génn ne dikk ne man gis naa jinne ñii duñ ko gëm ñii ñoo koy gëm ki ko gëm mooy ki ko xam dëgg te xam ne nit dëgg la te doful te li mu wax xam na ko ki nga xam ne it mas la gis jinne dana ko xam ki nga xam ne it jinne am na te fii mënu la ñàkk jinne dana ko xam ki nga xam ne nag nanguwul amul jinne du ko xam ki nangu amul jinne te gëmul ne nit mën na koo gis ñëw di ko du ko gëm kon nag ba tey loolu gis naa malaayika gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko xamul bëgg a wedd fi ñëpp a weddi waaye nag bu tee ki ko gis moom ak ki ko gëm ñoom duñu am sikki sàkk ci loolu bu fekkente ne nag loolu ñu waxoon ci ñaari rakkaay yi ni mu amee solo
ñi nga xam ne dañ koy màggal ñi ngi def lu rëy ndax dëgg-dëgg bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi ndax sëñ bi ni mu waxee gannaaw julli bu fekkente ne julli ju mu doon wala yeneen jëf ju mu doon itam meloo def caa am solo ndax moom wax na li gën ci xam-xam wax na li gën ci jëf wax na li yées ci moy wax na li gën ci sikkar turu yàlla kon matal na lépp nee na xam-xam yi li ci gën mooy tawxid gannaaw tawxid tafsir quran ak xadis yoo ci gën gannaaw yooyu yëpp nag li lay tax a xam dëgg-dëgg diine xam diine en général waxul rek fiq rek waaye tawxid fiq tasawuf mooy tax a xam dëgg-dëgg diine xam diine nag boo ko defee lépp dugg na ci biir gannaaw loolu nag yi la jumtuwaay yi la koy tax a xam li gën ci jëf mooy jëf joo xam ne dafa bari ay njëriñ di jëriñ nit ñi ni ki xam-xam di jàngale di yeete ak jëf joo xam ne day setal xol te mooy jëf ji nga xam ne da nga koo taqoo naka noonu itam jëf ji nga xam ne tiis na ci sa xol nga jëf ko rek ngir yàlla ak li muy naqari sa xol lépp bokk na ci yi ëpp tuyaaba loolu ni mu ko misaale waaye li gën li yées ci mooy gu lay fàttaloo yàlla ak mooy guy wowal xol lii gën ci sikkar turu yàlla mooy alquran nag jàng ko traduire nañu lu bari ci Ihya Ulumuddin ci li ci aju ci alquran mën nañ koo am teggin yi ak lii tax na la alquran di jëriñe ak ni Sëñ Tuubaa fonkoon alquran ni may waxee ne ca tàmbali ba ne dafa doon dundal valeur yi nga xam ne ñu sàggane woon nañ ko yëpp ni mu def doomu aadama bi daal ak fu mu mën a nekk na ko yàlla rek itteel te it nag bu mu jàppe diineem lu woyof jiital addunaam na ko jéem a xam li koy jëriñ jéem a xam li koy wàññi fu mu toll it nay jéem a dolliku nay seet ñi muy àndal nay seet ñi muy waxal nay seet fi muy dem te nay fàttaliku ëllëg ndax fàtte kat boo ko defee rek loola fàtte la te ëllëg loo moo ëpp doole tey ku yàlla fàtte ëllëg nag te yàlla moom du fàtte waaye day jëflanteeg yow jëf yi kuy fàtte bu ëllëgee da nga jaaxle adduna yi day naxe adduna géej la day labal nit ñi war nañu delloo seen xel te boole seen bopp rawatina jullit ñi dañuy settantal xel yàlla bi mu ko joxee nit dafa bëgg mu di ko jëriñoo alxuraan inna fi zalika la ayatin li wax li qawmin yaqiluuna li qawmin yatafakkaruuna li qawmin yuminuuna yëpp kon borom xel yi lay waxal xel am na solo du lépp nag ndax am na fu mu yem foo xam ne wax yu rek moo ko mottali place wax yu la bu nu jaawale bu nu fab xel teg ko place wax yu bu nu fab wax yu teg ko place xel kon wax yu bari bu ñu ko dee attee suñu xel daanu mooy diine ndax yeesal Seydina Abubakar dafa ne fa inna diina mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli diine mu ngi sësu ci toxal yonent diw nee na yonent bi nee na waaye du loo xam ne la moo jub ci sa xel rek nga jàpp ne mooy diine du noonu loolu day tax a juum diine bokkul ak xelum kese bu doon xel rek kon yàlla du yónni yonent kon nit ñëpp ku nekk doyloo sa xel asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh laaj bi ñetti laaj yi laaj ngeen ma ko fekk yàlla dogal ma nekk ci xat-xat ba noppi mbir yu bari nekk ci sama xel séddoo sama xel attaché ko ak yàkkamti gi fekkoon ne xëy yeneen jamono la mën naa cee wax tuuti lu wuuteeg lii wala ma waxee neneen waaye nag yàlla na yàlla may dund ak fan gudd ak wér gi yaram ba li ñu bëgg a def yëpp ñu def ko incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh